nuyu mboolem xeetu yonti yàlla Muhammad di wax ñun mutasawifina yi ak salafiste yi ak chia yi ñun ñëpp suñ cosaan mooy alquran ak sunna yonent yàlla Muhammad na kenn ku nekk respecté sa morom bañ koo diingat jàpp ne lam nekk dëgg la ndax kullul a'immati min ma'inin wahidin axadu wa ma axadu an il ahwaai yambuuhum diinu nabiyi muhammadin lamma ata bi sunnati lgarrayi waykat bi nee ne kullul a'immati mboolem njiit yeeg sang yi min ma'inin wahidin axadu ci benn mbell lañ jël wa ma axadu an il ahwaai jëleewuñ seeni bànneexu bakkan yambuuhum diinu nabiyi muhammadin lamma ata bi sunnati lgarrayi ñoom ñëpp ñoo ngi tànqee ci xaqiqatul muhammadiya mooy ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ñun ñëpp nañ xam ne ñoo bokkul islam bi chi ay jullit lañ salafiste yi ay jullit lañ suufi yi ay jullit lañ waaye man rek maa nekk jullit yow nekk jullit yaa ngi ci bidaa yaa ngi ci shirku mushrik haram loolu mooy firi ne qatal na al kaafira wa huwa yusalli salaat al asri rey naa yéeféer ga boobu moo ngi julli tàkkusaan kon xamal ni ka nga rey du yéeféer su rekkoon yéeféer doo ko fekk ci jàkka ji. jërëjëf imam Ahmed Ba rey naa yéefar fekk ma ngay julli tàkkusaan loolu xel waru ko mën a nangu.